أجابني خير باق في قاتها كل ورق فيما لي قد أغتاب أجابني خير باق في قاتها كل ورق بما لقد أداب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yaa man kafaani kamada alal bahiji ahmada mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di jiital ci nuyoo bi fii tamit Cheikh Mouhamadul Bassirou Lo mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Abdourahmane Lo te li nga xam ne moom la ñuy woote ak di ko defee ci ndigalam di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér mel ni jub si nañ bis ba nga xam ne moom lañ daa woote te ko woote benn yoon di ko woote ñaari yoon di ko woote ba muy ñetti yoon kon mel ni léegi mu yàgg yàlla na yàgg te sax di ñaanal Serigne Khadim Seye mi nga xam ne moo woote bis bi ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi di ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sunu woote bi rek na xam ne bis bee tax ñuy woote di ko woote ci ndigal di ko jëfee ci ndigal di ñaan ndigal ànd koog ndigal di ñaan mu romb ak ndigal mel ni Serigne Alaaji Kunje lañ tuddee bis bi dara jaale ko Serigne Pape Guissé kon yaakaar naa ne mel na ni lépp da di ndaam te lépp génnu ndaam te lépp génnu sëñ ndaam kon yaakaar naa ne buñ ko wootee koo xam ne taalibe sëñ ndaam nga sa bisa waaye koo xam ne bokkoo ci ndaam tamit ajuwoo ci ndaam waaye taalibe sëñ Tuubaa nga ceeb sa bisa ndax Cheikh Saliou lañ ko wooteel te Cheikh Saliou lañ mujj gis ci doomi sëñ Tuubaa te moo fi mujj ci doomi sëñ Tuubaa te ñëpp moom dañ xamit ndax ñi ci desit ñu bari xañ na miin nañ seen tur waaye xam moom sëñ Saliou lañ ko def kon yaakaar naa ne buñ ko wootelee bis bu mel nii yaakaar naa ne mbooleem koo xam ne ab taalibe nga na nga xam ne sa bisa Serigne Khadim Seye nag woone ci mbooleem jullit yëpp ak mbooleem taalibe yëpp ak mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu woote na nga xam ne bu ndaw ñëwut ci yow tamit woote bi mooy sa woote ci yow na nga xam ne soo déggee suñu kaddu rek mooy sa bis ci yow ñu ngi woo tamit daayira yi nga xam ne ñoo aju ci ndaam gépp ak fédération yi nga xam ne ñoo aju ci ndaam gépp ak loo xam ne ëmb na biir Touba moo xam Daaru Manaan moo xam Mbusoobe moo xam fu mu mën di doon ci biir Touba ku dégg suñu woote daal na xam ne bis bee tax ñuy woote bis bii leen wooteel Serigne Saliou Mbacké lan koy defal fii leen koy defee ci ndaam tamit kon nañ xam ne mboolem koo xam ne dégg nga woote bi ni nga xam ne woote bi moom mooy waajal bis bi fas yéene jëm ci bis bi fas yéene dundal bis bi nag nin koy defee képp mooy ndigalal Sëñ Tuubaa képp lañ ci bis bi tamit 31 décembre lay dëppoog daal di dëppoog ajuma di nga ko def tamit ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mourtala mi nga xam ne mooy buntab Khadim Seye mi nga xamante ni moom ci kër Sëñ Saliou Cheikh Mouhamadul Mourtala moo ci ab buntam. dañoo dëgmal bisub sant yàlla di ak sant Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne sunu mbokk Serigne Khadim Seye moo koy amal at mu nekk tey nag mu jub si war a dëppoo ak 31 décembre war a dajeek àjjuma incha allah ñu ñaan sunu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam bis ba nag ñu féete lañ ci alquranul karim ji nga xam ne téereb sunu borom la bu mu wàcce woon ci xeet wi jaarle ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi mindeef ñu ciy woo suñu bokk sëriñ daara yi nga xam ne ni ñoo ŋànk alxuraan ji di ci jiital sëñ Fallou Lo mi nga xam ne moo nekk ci daara sëriñ Daam Abdourahmane Lo ji ak sëriñ Ousseynou Lo da ci woo sëriñ Fallou Mbacké it mi nga xam ne ni mooy doomu sëriñ Abdoul Khari Mbacké ak sëriñ Abdoul Khadir Mbacké moom sëriñ Daam Madje ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo moom Cheikh Mahamadul Mokhtar ñu ciy woo it sëriñ Ousseynou Lo moom sëriñ Mouhamadou Lo di ci woo it sëriñ Khadim Lo ak mbooleem ñi nga xamante ne ni
dañuy liggéey ci alxuraan fàttewuñu Serigne Talla Seck mi nga xamante ne nii yàlla defoon nañu ne woon foofee waaye nag mënuñoo lim ñëpp suñu limee ñooñu rek Serigne Ousseynou day yóbbaale mboolem jàngikati alxuraan yëpp ñu ci woo ñëpp di ci sàkku seen teewaay di ñaan suñu borom yóbbu ñu ca bis ba ak jàmm. woote bi nag li ma doon a wax moom jëwriñ yi jeeto jaar ñëpp wax nañ ko xanaa kay dañuy sos ci seeni wax rek di ko tàmbalee ci turu daayira ànd taxawu ndaam mi nga xam ne moo ñu boole fii ci dëkk bi mu ne ab kuréel goo xam ne fi lañ ko sos di soñ suñ bopp di soñ ñëpp rek di wax ne bis bi comme ni ko kilifa yi waxee le 31 décembre la mu doon bis boo xam ne bisab sant Serigne Saliou la ñu koy defee fii ci pénc mi wuuf jumaa ji kon nag ñi ngi soññ suñ bopp bu baax a baax ci bis bi di soññ ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal daayira bi di wax ne tamit li tax dugaluñ ko ci groupe bu ànd taxawu ndaam ñi dañ ne ndigal moom jëfee rek ndax dafa am luñ sartonte woon ci biir liggéey bi ñetti barab yi nga xam ne moo ŋànkoon groupe bi loola rek lañ ci digle woon moo tax ñu koy doxee noona waaye bu doon doon ndigal yooyee kon dañ koy jël dugal ko ci groupe bi fu waay nekk waaye ni ñu fi nekk ñëpp kenn ku ci ne am nga sa was sa morom ba tax ne loola moom kenn ku ne da nga ko jot jàllale ko ca keneen kon nag ñu ngi soññ suñ bopp bu baax ci bis bi di dellu soññaat tamit ci liggéey bi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam rawatina jumaa ji nga xam ne mooy simb bu mag bi nga xam ne moo ne ci dëkk bi ñu ngi ciy soññe bu baax a baax a baax a baax di wax ne tey jii mel na ne tolloo nañ ci takk ay élément ñu war cee ñu nga ko jàllale waale ci bis bi kenn ku ne bàyyi ko xel bu baax a baax ñu fas yéene koo waajal ndax bëgg nañ bala ñoo egg ca bis ba rek li nga xam ne moo wër ci biir jumaa ji ñu kuule ko ndax bis bi moom dafa bokk ci mbir mi. Xaadim Sey nag dafa woote bis bu rëy tuddee ko Serigne Alaaji Kunjo dara jaalee ma ko may sàkku samay xarit samay am di jàmm mboolem ku yaakaar sëriñ bu mag bi rek maa ngi la ciy woo ngeen ñëw ànd ci ak man. di ci woo sama mbokk yi ma bokkal deret ñoom laay njëkk woo ci woote bi muy famille Maabo fu waay nekk te dégg woote bi da nga xam ne bis bi sa bisa parce que Xaadim Sey man ak moom démb la woon tey soor a ñëw cant gi mënoon na koo tuddee keneen parce que am na fi ñoo xam ne nii ñu ngi cant bëgg daraja ak yu demee noonu di ko businessé mais moom dafa xool nit yi démbam tuddee leen ko kon bu soxla woon tey koom-koom àddina mënoon na koo tuddee ñeneen fàttiwuma nag sama mbokki taximaan yi maa ngi leen di woo rond-point Mbàkke ba Touba ñoom ñëpp nañ teewlu ma ci bis bi di ci sant bi nag di ci woo sama waa koñ Daaru Marnaan ñoom bàyyiwuma kenn bis bi daal mi ngi noonu di woo jëwriñ Seexuna Seck ma nekk Daaru Salaam Kayel nekkal fa sëriñ Basiir Lo mu Cheikh Moustapha Abdourahmane di woo sama daayira Fathul Manaan. mbokki taalibe bi yëpp waaw dafa mel ne ñun nag ñoo féetewoo wàllum organisation bi dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ay rakkam nañ muy baax lool fonk ju lool te it xam nañ ko ñu ngi woo ñëpp rek ñëpp ñi nga xam ne ñoo daa ànd ak ñun ñëpp comme sama mel ne ay ñoom Mamadou ak Moustapha Gassama ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo daa bokk ci wàllum waañu week yooyu yëpp ñu programme bu baax a baax xam ne bis bi daal mi ngi ñëwaat ñu waajaat ko comme nañ ko daa defee. ndax sëñ Xaadim mi wax dëgg yàlla dama teg foo xamante ni bii dafa yéeme lool muy waajal bisam bii nag wooñu ci wàllum waañ mi ñu di ko sant bu baax di ko gërëm di woo suñ mbokki jigéen ñépp ci waañ mi ñu ñëw taxaw ci jàpp ci liggéey bi bu baax mu gën a jaar yoon ndax sëñ Xaadim moom nit la koo xam ne booy wax ci moom fii ba suba du jeex xanaa maanaam gàttal wax ji rek waaye dëgg yàlla nit ku baax la ku amuk yëg fonk doomu aadama ñu koy ñaanal yàlla rek fu mu bëgg a yegg daal yal na ko fa sëñ Daam Abdourahmane Lo eggal ci barke sëñ Touba. ab bis la boo xam ne bu rëy ci ñun la nga xam ne bis bi sax pour ma ci wax ndax sama xol da cee sedd lool yàlla xam na ne mi ngi mel ni daa fob doom mu tuddee ma ko ndax fi ma àgg te it yaakaar naa ni ma koy waajee sax bis yi ma daan woote sax mosuma ko waajee noonu mu doon bis boo xam ne bu ma ñor la bis bu ma fonk la kon nag maa ngi ciy woo mboolem koo xam ne rek seq naa kóllëre ak yow ak mboolem ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci Daaru Alim rek maa ngi ci woo ñëpp di ko tàmbalee ci sëriñ si ak taalibe yi ak mboolem soxna yëpp maa ngi leen di woo ci bis bi ndax bis la boo xam ne bëgg naa képp koo xam ne rek mas na maa yëkkati sama kàddu mu neex la rek maa ngi la ci woo
rawatina nag axlu xasaayit di ko tàmbalee ci sëriñ Xaadim Gueye mi nga xam ne mooy sunu kilifa ak sëriñ Ousmane Diouf mi nga xam ne démb rek dem naa ba këram moom it di sunu xarit ñu ngi ko ciy woo ak sëñ Mamour Kayre moom it te yàgg naa fa loolu biig ak sëriñ Ablaye Seck mi nga xam ne moom it bii wax naa ko ak mboolem axlu xasaayit te yëpp rek maa ngi leen ciy woo ak sëriñ Tabat Diop moom it wax naa ko ak mboolem sama morom yi nga xam ne ñoom laa seqal te xasaayit yi li ko tàmbalee ci ndaam di sëriñ Ousseynou Wade mi nga xam ne mooy sunu kilifa ci xasaayit yi nga xam ne luñ ci man rek sunu borom ci moom la ko jaarale maa ngi ko ciy woo nga xam ne moom sama kaddu maa ngi ko ciy woo ak mboolem axlu xasaayit yi fare ci ndaam yëpp rek li ko commencé ci sëñ Massamba Thioub sëñ Mbaye Diop sëñ Sidi Seck ak sama wëllëre yëpp sëñ Issa ak Baye Abdou sëñ Mamour rek mboolem axlu xasaayit yi fare fii yëpp rek maa ngi leen ciy woo ndax bis la boo xam ne bu ma fonk la lool mu yor ma lool di ci woon ak samay mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal ñi féete ci ndaam ñi féete ci Mbàkke ak ñi féete ci leen ñëpp di woo sëñ Aliou Sam mii nag comme ni mu ko filmaa nii mu ñëw incha allah filma lépp ñoo ngi woon ak daayire mboolem te fédération bi di Majmahun Nurayni di ci woo sëñ Abdourahmane Lo mu sëñ Basir Lo mi nga xam ne moo ko jiite ñoo ngi koy woo nga xam ne moo jiite Majmahun Nurayni yëpp rek ñu ngi ko ci woo ak mboolem waa fédération bi yëpp ñu ngi leen koy soññ bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam li waji baqil mal xasdal ma bihi lana faragtu wa waka wal amlu ma qaba لكم في الدارين